asalaamaaleykum daleen ak jàmm mbokk internet Buzz M TV xibaar ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf nekk avocat du peuple mën na ne ñu ko waroon wax si ay jamono ji nag avocat du peuple boobu nag dafa mel ni dafa mujjee arrêté gannaaw daan yi nga xam ne nag daanoon na ko si dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko bi mu si doon génne ay kàddu yoo xam ne nag dañ ko interview woon warul si wax si public bi. doon def ay conférence de presse di wax si dossier bi boobee yooyu daan yoo xam ne nag tegoon nañ ko nag mujjee nañ ko. waaw daan yooyu nga xam ne nag daanoon nañ ko moom mi di Maître El Hadji Diouf teggi nañ ko nag bi dossier mën na si wax waaye nag dina continuer di doon avocat ba léegi mais dossier bi nag moom public wala muy def ay conférence de presse yooyu nag dootu si mën a àddu waaye nag mu ngi continuer di doon li nga xam ne moo di avocat. di continuer di doon avocat Adji Sarr si dossier bi nga xam ne nag mooy dossier bi yëngalal li nga xam ne moo di jamono jii.